Déranger kese la ñuy topp. ay waay comme sa mbër teel. ndeysaan macha allah gis ngeen de tey benn mburu Ndakaaru la laa toogal kenn du leen ko présenté muy doomu Gueule Tapée di doomu Fass di doomu Ñaata moo changé. Ay, hagan Foo daal nga sa question. li nga re ay, hagan el coño. léegi yow looy reere Sa Gueule Tapée bee yàgg kat. Wallaay ne ko waa. moo tax ngay jooy ni Li ngay waxee neex. mais nii la ma yàlla suñu borom bi ne Mais nga taamu téye micro. mais moo nekk sama choix Mais lu tax taamoo téye caméra. mais lii laa bëgg mooy sama passion. Waaw kon ñu ngi lay déglu. kii macha allah déranger ñu bàyyi la nga lii nga nuyoo. Alhamdulilah bisimilah ina wala yàlla ginnaaw bi di sant yàlla julli si yonent bi di sant waa Gueule Tapée di sant waa Fann Ock bi di sant waa Médina Fass Colobane Grand Dakar ak fukki penk yi ak ñaari rek fépp fu lébu nekk rek ñu ngi lay sant di lay gërëm waa tubaab jalaaw yéen ñangal kel todda bari ñoom ñu ngi leen di sant di leen gërëm waa Gérow ñoom ñëpp waaw. Macha allah la moo waral déranger. waaw lu waral déranger mooy loolu la ñoo nekk ay xale rek yaa ma gën a xam waaw gars yi jël tur bi jox ñu ko avant ñooy bëri rek ñuy bëri waale duggaale ko si làmb demaale moom mais du dara. waaw mu mel ni Gueule Tapée ñaari déranger moo fi am moo fa am. non Gueule Tapée benn déranger fi am te benn déranger mooy yëngal àdduna bi. kon kooku ñu naan di déranger kon tout. man de sama bopp laa xam. te man kese dëkk Gueule Tapée. d'accord macha allah nga nekk lutteur am benn tur boo xam ñi nga xam ne am nañ di dis combat sa amuñu ko. mais sant yàlla rek àdduna lépp loo gis mbirum yàlla la te yàlla lu mu la teg tamit da nga ko koy sant yàllaay xool jaamam def ko nu mu ko neex mun na la bàyyi ba nga màgget mu taal mun nga doon fi ngay doonee liir la lay taalee mais kon ñun gaan yàlla moo ñu def nii rek reenu yàlla ak sungufu yàlla da ngay xool rek bàyyi mais nit mënu si dara te duñ def tamit lu dul di sant yàlla ñu ni mel nii tamit dañoo jël li mag moom ñu jox ko li xale moom ñu jox ko déggal suñu waajur da ngay déggal sa papa déggal sa yaay boo leen déggalee nu mu métti métti di nga am loo bëgg am sa àdduna mais du leneen. lu mel ni tey trois combat nga am ak trois victoire. waaw trois combat mais kii uy ma xoolal da ngeen di mën a ànd ak sérieux lu mel ni ñi nga daan ñëpp yow yaa leen ëpp doon maanaam ay mburu foofu la ay mburu fala laa bëre man ñi ma bëre ñëpp ñoo ma njëkk a bëre man ñi ma bëre ñëpp bëre nañ Iba Mar te man arène nationale laa bëre kon ñooñu xam nga ne ay 2021 la ñu bëre te Iba Mar ni nga ko teg 2020 xam nga 2021 man ñi ma bëre ñëpp ñoo ma njëkk a bëre waaw muy kan la kan muy Petit Reug Reug ak Demba Baldé Jona sax ñoom ñëpp ñoo ma njëkk a bëre mais la moo tax ñoom ñëpp ba may bëre ñoom ku si nekk am nga ay 3 combats kii am na 4 combats kii am na 2 combats waaw nga ne ni ay mbëru fala lañ ñooñu di ay mbër.
ah waaw mais lu tax kenn gisagul ak Ama Dia. kenn génnaguma. Ama Dia. Ama Dia man. Ama Dia. waaw kii ko. yow xamoo yéen bu fekkee da ngeen di reere kon ñeen pusi kii bi mbëru kii bi mbëru yëmbal bi. yëmbal dafa am mbër. yow lan boobu mbër boobu nga xam ne mooy tot. waaw yëmbal ay comédien rek laa fa xam xaw ma fa benn mbër ay comédien kese laa xam yëmbal xaw ma fa benn mbër xaw ma fa kenn ay comédien rek laa fa xam. léegi yow instant yow foo jàpp ne am na ay mbër ay mbër. am na ay mbër bëri na. muy fan. képp ku dëggal sa bopp rek ñeme déranger rek demal fëgg Baba Diaw. non maanaam à part fa yëmbal waa yëmbal foo jàpp foofu am na ay. bëri na yéen xamoo ko yow mi di journaliste. non parce que man li nga xam ne yëmbal laa xam. yow nga ne ma yëmbal amul koo xamante ne nii laa tolloon na fa man Gabri pour mën a bëre man. mais ki ñi fa nekk ñëpp gaañ mooy loolu ay 15 man lañu la yow nga ma bëgg a bëre loolu 15 man nga ma bëgg a indil crime fii. kon yow. waaw waaw. Ama Dia kon 15 man. waaw yow waaw kan Ama Dia man bi joué théâtre wala bi tëgg làmba. bi joué bi bëre Ama Dia di bëre. moom mooy tudd def ni. waaw kooku moo taxaw kooku di mel ni kooku moo taxaw télé ne xanaa dañ ko bëgg a rey. yow prison bu dof nga may jox. kii du mbëru comédien. gis nga prison bu dof. comédien wu kenn. prison bu dof. gis nga ko bu prison yi boo leen ubbee bu ñu naa jaaree su buntu kaaf bi rek lay taxaw naan ni nga bëgg ma ko jox pour la ma bëgg ma rey ni jaay. d'accord nga ne Ama Dia mbëru prison la. Ama Dia am na combat bul wax si ñoom bul wax si kooku ko am na combat gisoo ko muy bëreel comédien nga bëgg ma jox ay comédien man du ma comédien man làmbaa ma tax a jóg dégg nga ma liggéey ngir sa dëkkuwaay am doole ngir say noon waaw man yooyu noonu ay taxaw fii di wax si micro di neexal wala di xool li neex àdduna wala di xool li yëngal jeunesse bi nga koy def taxuma jóg man liggéey sama ñaari waajuroo ma tax a jóg ak sama bopp kon bu ñu wax ay Ama Dia ay nii yëmbal nag may tuddal ay Diop 2 ay Bib Diop ay Siteu 205 ñooñu nga may wax mais pas ñooñu noonu ñoom Ama Dia bu ñu bëggee bëre ne ñoo fekk ay lam sa Ndakaaru dem bëre ñoom mais duñ man nii nga may toog naa man Ama Dia wala ay ñeneen ak ñeneen. kii nag Laurent Ndiago nag. booy wax da ngay wax góor dama wax ñeneen tuddal ma ñeneen xoolal keneen kuy ñëw. am na dëgg kooku noonu bañ ko waaye ci stade bi lañ ko doon wax mu jël combat bi mais nanguwul xool da doon ñëw plateau gis mbër mu dem toogi na le bii xam ne bu ñu boojee bu ñu boojewul bii nag bu ñuul bi la bu ës bi barki Serigne Touba billaay walaay kii dafa toog géttam demul géttu kenn wóor na Serigne Touba gars yi na ñooy taw di ñëw di mooy loolu noonu kenn du la wax moom xam na bu baax xam na kii kuy kii barki alxuraanu karim Laurent moom noonu ngay wax xam na kuy kii moo tax waxam du sori si bërëb bii nii waaw. léegi sax yow kon koo bëgg tey mu leer na ne kii tey buñ la ko joxee tey di bëri di nga bëri. du ma laaj kenn mais ñëpp laa fi nekkal sa Baba Diaw ku ma ne kii ngay bëreel kalaay bëreel. kan mooy Baba Diaw. Baba Diaw laa la wax Baba Diaw. ku ma ne kooku laay bëreel laa la kooku laay bëreel. waaw kon war a toog fii naan ba Ama Dia ak Laurent Ndiago nangam naam kon Baba Diaw bu la waxoon ñooñ kon da ngay bëri ñoom. damay bëri ñoom. waaw léegi yow ñoom ñii bu ñu taxee seen wàllum bopp ne devant le public. xaaral ngeen bëgg a kii rey ma kon looy waxati si ñoom. tey wala yow doo journaliste yow wala yow doo seetaan sa yeneen surtout morom. tey bu Siteu bu ñëw nag. waaye woo ma ay mbëri waaye gis nga ni ma toll yow man 1m95 a ku ma dóor da ngay dee dégg nga ma tuddal ma ay nit. waaw. ay ma ne ko musuma xam ne Ndakaaru am na tey mbërum tool parce que Ada Fass sax liy dégg moom laa doon dégg. waaw sunu gannaaw la di koy nuyuwaale di koy ñaanal yàlla combat bu mu jëm ni yàlla may ko si ndam Ada Fass ndax ñun ñëpp a ngi si ginnaawam tey bu daanoo rek day mel ni ñun ñoo daan te drapeau Ndakaaru la téye kon dañuy topp si ginnaawam def lu dul di koy ñaanal rek yàlla may ko ndam mais dëgg la gannaaw bu nekk da ngay ñaan am sa boy buy jóg nekk sa ginnaaw mën la fagal say soxla
tey ku nar a yeb ay ñoom Ada Fass ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ay ñoom Diène Kaïré si ñun ngay gaar ba pare romb suñu néew ba pare soog a dem si ñooñu mais pas da ngay dem ñëw rek ne ñooñu ngay yootu ñun ñu taxaw bi di falaa man neexaluma benn mbëru jeunesse bu nekk si arène bi di yab booy Ndakaaru xanaa nga seppi déranger te ko nee mais loola waaye di gaar ba nga boole si déranger dama lay dóor ba ray la man neexaluma kenn dama lay dóor ba ray la amul lu ma si hésité moom la lay toog Farmané ba ngoog moom ngay sangoo moom ngay naanee bilaay walaay déranger yaa wóor ñoo lay am bilaay walaay Farmané bi ñoo la ko jox su xol bi seetlu guy espace number 1 ay déranger yaa amul yaa ko doole chaque jour Farmané ngay naan naanoo beneen soobulul Farmané yaay foofu li may Farmané nag pour gars yi ngeen xam ko soo bu baax bi soo bi la mbër di naan soo bi ba ma ko xamee ba tey si laa gëj a jënd dolli max yow ay yenn bis naka tey non tooñu ma lu baax si yaram laay wax li may déglu soo bi dama si yëg sama bopp ndax soo bi depuis premier combat ba tey moom laay topp boo xoolee premier combat sax soo bi nii moom laa xaw a laal noonu xaw dugg si géew bi est-ce que ay dégg damaale géew bi yëpp ndax soo bi boo ko naanee énergie bi ngay àndal ak àll bi ngay àndal day bëri ndax sama maam la daaru da lay wuy si yow xamoo la moo tax nga tuddee li Farmané ngi nii da ko jël macha allah mu ngi noonu kon li muy maa ngi may déglu sama borom Africa team bi da nga ma koy jëlal ndax mënoo si toog def émission ba pare jëlal ma Africa da ngay déglu ma wax si ba pare ndax seetlu dafa jógee ba Kastoor di may jox Africa team di may jox mboto di koy bàyyi fii si gibi mécanicien Serigne Nanta Papa Assane doomu ndeyam seetlu ak waa raay ba yëpp di may jox entraînement demal dinda demal fu la neex ñoom rek ko sañ ci mécanicien yi du keneen damay jël seen engrais di koy fanaanoo samay waay lañu saa bu ma ñëwee ñoo ma des lépp waaw ba ma nekkee si entraînement yi nag ba tey surtout maa gibi nag suñu ànd max moom démb ba tey moom ñaawul moom du ma def lu dul di koy ñaanal di ñaanal jabaram waaw yàlla may leen yaa ma gën a xam seen bi gën a barke incha allah macha allah mais soo mi tamit deen fa fàttali rek mooy soow mi nga xam ne mooy Farmané am na soow piir am na leen naturel waaye tamit am na li nga xam ne mooy lii nii mooy la moo naan kii waxal yow xanaa waxuma waxal ma xool yow publicité naa ko ba pare nga bëgg di wax sa wax dafa yéex non ma sa wax dafa yéex publicité naa ko ba pare nga bëgg di wax mais man doo ma seex xas de non xasu ma la sax de dama la wax waa léegi lii mooy bi nga tee nii mooy ban déedéet bi ma tee da nga koy wax ndax man wax naa ñaar yëpp mais man ni ma koy waxee dafa métti moo tax ma bëgg nga wax yaa choisi tee micro yow kay dara warul métti si yow bii nii mooy li nga xam ne mooy yaay li ma leen waxaadal li la mu ne laan mooy lan waxaadal non am problème yow waxal yow waxal yaay wuur yaa wuur mantane changer liggéey nga bañ tey sa digganteeg say soppe waa gël tappe Fass mooy yéen kii yow lu la yaa neex rek yow li nga kii yow am nga ay rongañ de waaw yow sa liggéey metti liggéey bi nga liggéey ku muñ rek ma toogal yow kuy muñ rek mooy toogal yow quoi mais man lan moo nekk si man yow dara nekkul si yow mais sa jëkkër yërëm naa ko luy lo am nga jëkkër non tey ma maa la pour poser question loolu après bi ñu génnee nga pour poser ma ko léegi yow nga ne wa léegi tey sa digganteeg waa Fass Gueule Tapée fanaw waaw du ma def loolu gars yi di lay ñaanal nag ñoom ay jàmbaar lañu ñu ko dalee Gueule Tapée Fass Colobane Fann Oxu nag ñoom su ma amee bis dañ may taxaw
mais ñoom tamit samay morom lañu ndax lu mag moom nga jokkoo lu xale moom nga jokkoo looloo fi am àdduna doxel noo munti men doxel yar teggin boo ko amul rek mënoo am dara di nga gis nit am dara sax nga naan li wax li fekk yarama teggin nag moo ko may fekk fu la bu bëri tamit dañuy tax nga naan da nga réew wala da nga sañ wala da nga lii fekk bañ ko la yeb la te dëgg la tamit ñun jeunesse bi tamit du ma dolli mi jeunesse su Fann Gueule Tapée Médina reculer lu bëri bàyyi lu bëri xel liggéey jàppale seen yaay jàppale seen papa yi nag jamono jii nii ndaw bu si liggéeyul boo màggee di nga ko rëcc ndaw bu si liggéeyul bu la sa morom rawee bu mu la bett na instant boo góorgóorluwul munoo am li sa morom di am boo góorgóorluwul munoo jënd li sa morom di jënd kon góorgóorlu moo ñu tax a ñun doy lépp góor boo demee ba am 15 ans war nga mënal sa bopp lépp ba yor seen kër ba tabaski ak korité sax nga mën a gérer seen kër kon ñun ndaw yi nañ def loolu noonu takk suñu tubay fàtte lépp lu ñu munti jaar nañ ko jël teg ko su suuf gas ba mu xóot dellu sant yàlla di jaamu yàlla tamit di julli waaw faratu tamit si liggéey ndax liggéey yëpp bëri na si dëkk bi liggéey boo dem di nga liggéey xale yi jigéen ñi tamit toog seen côté yaay déggal seen yaay ku si jàngiwul ut métier ku si amul métier toog di togg sa booru yaay di baleel sa yaay di diwal sa yaay nga jëlal ma sama naar bu ndaw bi ndax su ma amee combat da si sonn ki may naaru déranger ndax jàmbaara champion la ndax xale bu jigéen bu toll nii di jël ay tiktokam di def lu ne di koy dugal na suñu jëmm yi xeebu yii nii duñ def tamit lu dul di koy ñaanal di xam ne tamit yaayam ak papam loolu noonu yëpp muy def yëpp soppem bu mu nekkal dëkkal la rek nekk si koñ bi la rek ndax àdduna moom ñoom ñëpp di lay ñaan ndax ñun ñëpp xam nañ ñoo dëkk ndax ñun tamit ñëpp ay mbokk lañu waaw duñ def lu dul di koy ñaanal rek mooy loolu di nuyu waa Fann yëpp waaw. macha allah mais tey bu amatee combat dina am tey ay bëgg comme ça tey ñoo xam ñu ay autorité la ñoo xam di jàpp ñu ngi si jàpp bu baax. waaw instant yi doy gën nañ ko soxla tamit autorité yi ñu ñoo jàppale ñu ndax tamit jàppale du doy waaw ndax ñun ku si mel ni Baba Diaw rek instant yi nii mënul def lépp ndax Baba Diaw day sonn si ñun lépp moo ñuy taxaw di sant tamit Alsane Ndaw ak Gora Camara l'international ak monsieur le maire Abdou Aziz Paye waaw ndax ñoom tamit ay jàmbaar lañu bu dee lu ndaw sax ñu koy xaw a yaa ma nga xam di ñuy jàppale am Moustapha Gueye tamit borom Gueule Tapée doomu Gueule Tapée futur maire ndax moom dafa sonn si ñun champion la lépp lu ñu am mu ngi siy taxaw moom Moustapha Gueye ko waaw. moom macha allah amoon nañ ko contentement ci dalal la. waaw di lay jaajëfal yow tamit di lay sant di lay gërëm mais sa liggéey bi moom. waaw nga dem tey caméra bi moo gën de bilaay ndax lii nii mënul jëm kër de di nga defal nit émission mu baax la fa def quoi. léegi la moo tax yow bàyyi woo moom fi daal ko téye si ginnaaw xanaa gisoo dañ ko téye si ginnaaw nii. léegi bi nga ko compréhension ko kon moom nga war a bàyyi man may lii rek li wax di wax rek. yow ngay tontu rek. macha allah macha allah di fàttali leen fàttali mooy déranger lëru mëru de Ndakaaru kii mën naa ko wax ok macha allah di leen jox tig daje ba beneen yoon incha allah. gaay ñu leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen bëggee di kontaan si télé bi nag bëggee sport comprendre nga waaw di wax nag ñun instant nii ñi ngi xaar avance mbër mi ba léegi mi ngi entraîné mais nag gars yi jël avance bi wala boog wala gars yi dañuy xalaat kii bu ñuul bi la mais instant nii dose yi wàññi na ko yéen lay xaar nii ñu jël seen bakkan Laurent Ndiago jëlal avance bi gars ñu cuub la wala boog dañ lay wan ni bisaam nga voilà nag instant nii chaque jour nag saa soo leen amee combat dëj ñëw maanaam yéen nii pour te dire nii troisième boy bi wàccaat foofu noonu déranger la koy moo koy wàcce nag lu leer laa leen wax. en tout cas daal ñun waa ginnaaw raa yooyu noonu ak waa yëmbal ñoo ñu xaar ñun Laurent moom nañ ko may ba si kanam dafa am dëj te ñaañu nga yàlla xaaree àjjana suñu wax daal lu bëri mbër bu ñëw ñu lekk sa avance ñun déranger rek la ñuy topp amul leneen doomu Ndakaaru surtout ak Daaru Mbay rek la ñuy topp. La bégayeuse borom dër bi